asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa waañ mami ñoo ñëw ak yéen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax mbokk internet yi yéen ñëpp maa ngi bég si yéen di kontaan si yéen waaw contentement boo xam ne am na commencement mais amul fin waa tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci benn recette sama cuu jën laa indi tey teg naa sama diwlin pour gagner du temps raxas naa samay jën waaw waas naa ko ba mu set raxas ko ba mu set wecc léegi damay ñëw dëbb sama laaj ak sama xorom diw ko si soog ko fiiriir waaw loolu daal laa fas yéene def ma ñëwaat ak yéen léegi maa ngi ñëw la tànk diwlin bi di tàng ma kii ko mariner ko tuuti ak tuuti kaani ak xorom ak laaj laa koy mariner waaw mu ngi noonu def naa ci sama laaj ak xorom ak kaani laaj la ak xorom ak kaani moom rek laa ci def mu ci leneen léegi maa ngi fas yéene ñëw rosi ñoo lépp lañ ci biir benn partie bi fonke après doore après ma tourné waat waaw mu ngi noonu benn partie bi doore na ëmbati naa ko ma xaaral yëpp 5 minutes rek ma ëmbati waat benn partie bi incha allah waaw mu ngi noonu sama nokkos bi ma ciy def nag mu ngi noonu céleri la ñu see dama ak laaj ak poivron jaune bi benn kaani vert ak tuuti kaani ak oignon vert waaw ak sama kii tam à base de pêche bi mooy laaj bi ak limon bi ak laurier yi léegi moom lay fas yéene ñoo mixé daal di koy nokkosee waaw mu ngi noonu tàmbi naa ci sama yëf def naa ci ñaari kuddu tamaate ay jaboot mu ngi noonu léegi nokkos ma tëggoon nii def naa ci mu ko xaaj def ci rosi bi dama koy bàyyi nii ba mu fer mu soog a ñuulu tuuti ndax day pomme de terre ak carotte day am ndax bi moo koy ñëw waaw mu ngi noonu léegi lii dama amoon paañ ak tuuti yoxos moom laa raxas nii dama baxal ndox sotti ko si ba suuf si yépp dem ci suuf ma raxas ko ba mu set léegi dama ko ci fas yéene def nii noonu sama paañ sama yoxos mu ngi nii waaw tuuti sunu kiifer ñu daal di waaw mu ngi noonu sama tamaate fer na léegi ñu bëgg naa pot ndox 1 litre rek 1 litre moom laa ñuru parce que damay togg day am pomme de terre ak carotte moo tax waaw mu ngi noonu samay légumes a ngi nii sama carotte ak sama pomme de terre léegi moom laay fas yéene def sama kii parce que baax na recette bu gaaw saf na neex na waaw cuu jën rek sama géej bër tamit tumbal naa ko mu ngi noonu ma xaar tuuti mu ñor ma xaar tuuti mu baax ma ñoo def sama soble ak sama kii sama nokkos nag waaw mu ngi noonu def naa ci soble bi def ci sama nokkos bi def ci sama saf-safa sànni naa tam tuuti poobar léegi lépp ma mélange yëpp nag bàyyi lépp àndandoo nag noonu sànni naaj tamit tuuti xorom moom mooy base bi laa xorom moo jiitu yëpp def naa tuuti xorom waaw léegi nag ñu ngi presque sama carotte ak sama kii li ci ñor na presque ñam naa sama xorom ak sama sacaxal lépp ça va léegi dama ci fas yéene sànni vinaigre tuuti rek lu tolloo kuddu cuillère à soupe naa ko si noonu léegi nag après su ma ko yëngalee ba maase ma def sama jën jiital sama jën noonu
lépp perfect. waaw ci jën lañ wax de noonu lépp ñor na presque. waaw sànni ci sama tomate fraîche. sànni ci sama kaani tëmbal nag. waaw noonu kanam tuuti rek affaire dugg ci jën yi ñu daal di fay suñu fur incha allah. waaw mu ngi noonu suñu cuyoo ngi noonu. waaw macha allah diggu bi génn na suñuy légume ñor na ñu ngi ñëw léegi yàqal leen seen cu incha allahu rabbi. waaw sama mbokk internet yi waaw waañ na ñu ngi noonu nag léegi yàqal nañ leen seen cu jën ñu ngi noonu commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin li ñu soxla woon yëpp mu jox ñu ko ñu ngi noonu nag waaw maa ngi koy yàqal sama mbokk internet yëpp fàttewuma kenn ñëpp ñi may suivre wax dëgg yàlla maa ngi leen koy yàqal ku si nekk maa ngi la fekk nga toog jox la sa plat waaw ngeen dégiste ba mu neex leen di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu chaîne vidéo waaw ak yeneen recette yi ñëw incha allahu rabbi di leen wax jërë ngeen jëf di leen jaajëfal moom am na commencement mais amul fin kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf.